asalaamaaleykum mbokki Mbour mbokk Sénégal ñëw nañ tey ci kër gu mag kër Thierno Ahmed Baro li ñu tax a jóg njabootu kër gi à travers la fondation Thierno Ahmed Baro en collaboration avec ASM association santé solidarité du département de Mbour. li waral bés bi nag mooy fondation bi dafa am benn plan d'action boo xam ne ni annuel daf koy tenir et plan d'action boobu dafa am éducation dafa am santé dafa am aussi lépp loo xam ne ni social la mais tey yàlla dafa def ñu boole social ak santé déroulé ko boo gisee nag lii mu yomb c'est parce que dañoo am koo xam ne ni muy suñu wax dëgg yàlla njiit ànd ak pas-pas ànd ak wax dëgg yàlla dévouement pour dimbali population bi xam nañ ne dafa nekk lu xaw a crucial ndimbal nag dafa laaj ndimbal moom mu ñëw ak ay moyens ñun ñu gunge ko en partenariat ak association ASM ñoom aussi ñu am taxawaay bu rafet bu am solo buñ ci taxaw bi loolu weesoo ñu waxtaan ko ba jàpp date ba xam li ñuy def ci la ñu demee képp koo xam ne autorité nga ci dëkk bi ñu dem yëgal la ko autorité yooyu aussi wax dëgg yàlla def ci liñ ci war a def que ça soit autorité administrative autorité municipale autorité sanitaire ak autorité religieuse parce que nit aussi lépp looy def dafa am njiit ñoo xam ne nii mënuñu ci ñàkk bañ a dem li xew lan la mooy dañu dajale xale yi daara yi en général xale yi sax en général et xale daara yi en particulier dugal leen néegu góor te dugal boobu ñu leen fay dugal fondation Thierno Ahmed Baro ak association ASM ñoom ñooy jël en charge ñooy jël lépp en charge lépp lu ci war ñu def ko. di sant aussi ñëpp ñi nga xam ne def nañ ci seen loxo mu nekk ministère de la santé mu nekk les autorités sanitaires ñi nekk fii ci dëkk bi ak président bi nga xam ne nii moom moo yor fondation bi ni Thierno Ibnou Baro ak njaboot gi ñun ñëpp ñu ñëw taxaw samedi fas yéene képp koo xam ne nii inscrire nañ la boo ñëwee li war ci yow ñu defal la ko. li daal moo nekkoon kàddu gi te wax dëgg yàlla def na ni ne lépp luñ doon séntu wax dëgg yàlla taxaw na te ñu ngi ci li ci des mooy population bi ñëpp génn ñëpp ñëw ñu jàpp ci bés bi lépp luñ ci war a def ñu def ko ñoom aussi ñu am ci mbégte parce que utuñu ci dara lu dul population bi ànd ci gis ci seen bopp. fondation bi aussi gis ci boppam à travers li nga xam ne nii moom mooy sacerdoce bi nga xam ne jël na ko muy le développement du Sénégal mais développement aussi buy commencer aussi da nga koy commencer sa dëkk li olof naan wax di wax bay ci sa weewu tànk bu jógee fii nag dem wër àdduna bi wër Sénégal wër àdduna bi kon je crois que ni objectif bi dinañ ko atteindre. asalaamaaleykum lii moo nekkoon kàddu yi bés bi samedi le 9 mars ñu ngi koy defee fii ci Daaru Xuraan à partir de 8 heures jël nañ nag lépp loo xam ne nii matuwaay la pour une bonne organisation loolu nag moo nekkoon kàddu yi xale yi ñu ngi prévoir 100 xale lañ prévoir liste bi ubbi nañ ko ñu ngi doon inscrire te wax dëgg yàlla macha allah li ñu xam ne soxla woon nañ ko am nañ ko ci kon dañu ñaan yàlla rek fekk ko ak jàmm mottali aussi eggali ak jàmm ci loolu la ko yàlla def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man la Alioune Gueye bokk ci fondation bi bokk ci kër gi bokk aussi ci li nga xam ne nii lépp loo xam ne nii dafay soxal Mbour day soxal Sénégal. waa di gërëm parce que lii du première fois parce que médecins yi aussi ñun dañ leen amal ngërëm spécial parce que dañoo à travers ziar bi ñu def Thierno Ahmed Baro Thierno Mansour Baro ñoom dañu ñëwoon def benn journée de consultation médicale gratuite te journée boobu pratiquement li ñu ci enrôlé yëpp âge yëpp la jigéen ñi ak góor ñi amul kenn koo xam ne ni te spécialité yëpp aussi yaakaar naa laal nañ ko kon ñi fi ñëwoon ñoom ñoo joxe seen satisfecit gërëm aussi association bi di leen ñaanal di wax ne wax dëgg yàlla ñoom seen njëlbeen rafet na fi ñu toll nii rafet na te ñu ngi ñaan aussi fi ñu jëm mu gën a rafet mais aussi li olof naan peccum liir bu neexee nday jaatee ci loxo ba dañoo am koo xam ne nii mooy suñu njiit di Thierno Ibnou Baro wax dëgg yàlla yàqu si dara lépp lu mu war a def na ko day bañ a feeñ sax mais ñun il faut que du ñàkk aussi ñu tudd ko wax moom li muy def lii daal moo nekkoon kaddu gi ñu ngi leen di sant di leen gërëm allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim